asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey nag damaa ñëw indil leen secret bu jëm ci wàllu accident yi bu ngeen gisee seen écran oto yi ngeen gis ak itam caabi oto yi damay leeni rek wax ne leen dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono wax la jamono bët jamono làmmeñ jamono liggéeyante jamono defante lu bon jamono yéenante lu bon te am na ñoo xam ne yéene bu ñu lay yéene rek mun na la handicapé yéene bu bon bi ñuy am si yow rek mun na la handicapé ak itam waxuma laa sax mu jug di la def dara pour nga loru si moo tax doomi aadama bi toujours rek bu xëyee dafa war a muslu di muslu si noon di muslu si seytaane di muslu si lu ne maanaam nga def sa yaram kaaraange ndaxte bakkan benn la bu xasee ba dem rek maada day taali jeex na yàlla nag mooy rey mais yàlla nag daf ñuy bind ba pare seetaan ñu moom muy wàccee ay alxuraan yoo xam ne daf ñuy aar daf ñuy sàmm kon kooku xam nañu ñun luñ capable kon nag nit ñi buñ amee fulla ak fayda di la def lu bon wala di la wax lu bon wala di la yéene lu bon yow amal fulla ak fayda aar sa bopp sàmm sa bopp ndaxte bakkan benn la bu xasee ba dem jeex na dégg nga àdduna da ngay fegu da ngay moytu doo toog naan man nii man naa foog nga moytu dégg nga moo tax tey ñu indi leen si ay mbir yoo xam ne gis neen ne accident yi bari na dee yi bari na yàlla mooy rey nag dëgg la waaye itam ñu fagaru rek ñu moytu rek ñu defaru suñu bopp waaw ndaxte jékki-jékki rek xëy rek tàggu sa waa kër dem dootoo dikkaat wala dem mujjee hôpital wala leneen jaaree fa paralysé wala jaaree fa leneen loolu day xaw a métti kon nag tey incha allah loolu laa fas yéene indi ko waxtaan ci ak yéen muy ay secret yu jëm si wàllu accident incha allah muy bu ngeen gisee lii nii kàdd la dinaa si ñëw si ni ngeen koy defee ak lu muy jëriñ lépp incha allah kon nag fexe leen ngeen fagaru fexe leen ngeen moytu seen kim kattan am na loo xam ne danaa ko defar si caabi oto wala si caabi moto wala si caabi vélo moo xam ne lépp loo xam ne rek mun naa indi accident rek incha allah après daal dinaa si ñëw bu neexee yàlla incha allah. muy mbir mu am solo boo xam ne dama ko jëlee si mag mu nekk lu raar lu jafe waaye nag fexe neen ba am ko am nañ si nag lu bari loo xam ne incha allah bu ñu si jokkoo ak ay nit rek ñi nga xam ne si ni yitte ne leen rek dinañ seet naka lañ si def incha allah. bu njëkk bi mooy ginnaaw balaa ngay dugg si oto wala boo duggee si oto ba toog bu dee da ngaa yor sa caabi balaa ngay taal waxal wa maa qaddaru lillahi mooy lu nekk si écran bi nii waxal wa maa qaddaru lillahi. bu fekkee ne amoo oto da ngaa nekk di voyager wala nga nekk passager boo xam ne da ngaa ñëw toog si fauteuil oto bi waxal wa maa qaddaru lillahi bés boo demee ba nga xam ne wàcc nga nag oto bi nga wax xaqa qadrihi nga wax xaqa qadrihi boo duggee ba toog waxal wa maa qaddaru lillahi boo demee ba wàcc oto bi waxal xaq qadrihi muy lu yomb jafewut waaw loolu benn la si li ma leen di jox ñaareel ba mooy am na benn garab gu ñuy wax kàdd am na ci àll bi bari na am na ci àll bi kàdd boobu dinaa ci ñëw wax leen ay njëriñam bien vrai que nag am na ci loo xam ne day jafe expliquer ndaxte am na ay xawaatim am na ay ayat alxuraan yoo xamante ni moom lañ koy tëggee am nuñ koy defaree ba nga xamante ni mën na ko jëriñoo loolu dinaa ci ñëw waaye itam ma joxaat leen beneen mbir muy boo duggee itam ci biir oto nga toog jàngal li nekk ci kaw. muy bismillahi iftaxtu wa ala llahi tawakkaltu boobu moom da nga koy jàng ñetti yoon maanaam ginnaaw bi nga toogee si oto bi avant oto bi di départ jàng ko ñetti yoon bu dee chauffeur bi na ko jàng ñetti yoon bu dee maanaam tukkikat bi la maanaam mi nga xam ne dafay voyager mi ngi toog si oto bi na ko jàng ñetti yoon beneen bi muy bismi baa siin mi mara nga xam ne moo tëgg lépp baa siin mi mara da nga naan baa si fi ma toog siin si sama kanam nga wax miim si sama ginnaaw dégg nga déglu leen bu baax li may wax boo toogee ba pare da nga naan baa fi ma toog siin si sama kanam miim si sama ginnaaw après nag bu la neexee leneen loo si teg nga teg ko si ndaxte parfois dañ fay nekk ay chrétiens yoo xam ne dañuy suivre ñoo xam ne duñ ay jullit dëgg la ñun ay jullit leen alxuraan lañ gëm waaye itam ñoom dañ leen di nangul luñ gëm lakum diinukum waliya diini
moo tax ñu leen indil parfois affaire nature bi lu jëm si yoo xam ne si mu ngi ko jëfandikoo sans pour autant que nga jaar si alxuraan muy kàdd moom da nga koy ut rek muy doomi kàdd da ngay ut doomi kàdd nga def ko sa poos yow muy tukki def ko sa poos booy dem nga def ko sa poos ak foo munti jëm ndaxte nekku na tukki rek sax mooy ndaxte yow muy dox si àddina bi sax di dox nii si mbedd mi wala si tali yi mu neen laa ñëw mbëkk la kon nag jël ko di ko def sa poos di génnaale ak moom dina la dimbale dina la aar gannaaw loolu nag nañ xam ne yàlla mooy rey waaye nag bàyyi na fi wàccee na fi loo xamante ni mun nañ see jëriñu mun nañ see defaru kon loolu nañ ko bàyyi xel yàlla mooy rey waaye itam doomi aadama dafa war la fagaru fii képp koo fi gis muy dox di dem su amul dëgër laay dëgg rek dafay daanu suuf ak loo mun ci am da ngay am xëy ñàkk nekk si ay jafe-jafe dugg fii génn fii kon bàyyi leen xel loolu. léegi nag am na beneen boo xam ne mi ngi seen écran muy lii ni ngeen gis nii muy caabi oto bi lii man maa koy defar dégg nga lii man maa koy defar waaye nag defar bi dafa nekk defarin boo xam ne daanaka ci caabi oto lañ koy def wala caabi moto wala caabi vélo wala daal nit ki daal lu muy dawal rek te bëgg kaaraange dëkk si jiitu nga xama si ni nii da du si loru soit da ngay jékki-jékki dégg ay accident yoo xam ne si nii doo xam nan la naka la daal jinne yeeg nit ñu bon ñeeg rab yeeg saay-saay yeeg ñu añaan ñeeg lu ne kon nag bàyyi leen xel loolu lii ku ko soxla rek man mun na maa woo man danaa xool naka laay jëflante ak yéen wax laa leen ko ne leen man damay dimbalante ak yéen ñëw xool li nga xamante ni tey dafa xaw a manqué nit ñi am ay jafe-jafe ñuy dem si nit ñi sëriñ yi ñu leen di nax ñooñu laay bëgg a fexe ni may dimbalante ak ñoom ñu si bëri xam neen ma ku ma si woo rek xam neen communication bu may communiquer ak yéen kon nag mi ngi nii muy caabi bii nii di ànd ak kii bi bu ko dee sa caabi nga may jox rek wala ñu déggante rek ñu xool naka leen lañ koy defaree bu ko defee yàlla dimbale leen yàlla mooy aar yàlla na yàlla aar sàmm leen aar leen si zahir ak si baatin yëpp incha allah comme ni ma leen ko waxee sama baatu dem mooy sama baatu tey nekk di ko wax sax day mujj soof sax waaye dama leen laay ma nekkuma sëriñ rek dama leen koy wax di leen ko répété waat ba képp koo xam ne jokkoo naa yow dinaa jëflante ak yow itam na nga xam ne am ni ku xeebu ku xamul dara moom mooy jëflante yow waaw waaye nag yéene gi rek lañ ci am yàlla nag mooy mottali yéene bi yéen la ko yàlla mottali te ngeen bàyyi seen xel te ngeen def ndànk am problème du tax itam ngay lor sa bopp fu ne nga dugg lu ne ñu laaj la nga joxe ko kon ngeen tey ngeen def ndànk kon maa ngi yéen fi di jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah